di sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal suñu waajur bu jiitu yàlla yërëm ko xare ko àjjana ak bépp waajur bu jiitu di ñaanal suñu yaay fi des yàlla may ko gudd fan ak wér bàyyi ko suñu kanam ak waajur yëpp yi fi des ba njaboot gi yéene gi ñu am ci moom yàlla dimbali ñu mottali ko di nuyu nag grand comme ni nga ko waxee fans yi kenn amul seen fay ñoo ngi fii depuis ci suba ñii fi la ñu ndekkee ñii fi la ñu añee ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul même ñu nekk ci diaspora bi ak ñu nekk sur région bi yëpp di nuyu tamit suñu mbokk journaliste yi reporters yi preneur de son yi caméraman yëpp ñoo leen nuyu di nuyu force de l'ordre yi tamit bu baax a baax a baax di nuyu suma tambour major monsieur di nuyu Mbaye Loum l'animatrice vraiment kontaan nañ bu baax di nuyu xarit yi am di càmm yi écurie Parcelles yëpp ku lim da ngay jum mais mbër yëpp a ngi fi ñi ci am combat yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla mu may leen ndam ñoom tamit le 24 ñu ci amul combat yàlla may leen combat te ñu am ci ndam incha allah ñu dugg ci waxtaan bi d'abord ñoo ngi jégalu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax parce que lii dafa metti tey bu ñu xewlee kenn ci dëkkandoo yi du am jàmm ndax nit ñi ak biir yi ñu ngi leen di masa bu baax a baax a baax di wax leen ñoom it ñu yokku ñaan yi yàlla may ñu ndam incha allah. jërëjëf Modou loolu geste boobu c'est à saluer waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax mbokk yi ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp di nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi bisu le 24 novembre bis bu mag la ci wàllu lamb ñuy ñaan jàmm yàlla nañ ko fekke yàlla nañ ko tal buñ ko talee it yàlla nañ ko fekkee te buñ ko fekkee it yàlla na ci yàlla def jàmm ba képp kuy doomu réew mi boo ñëwee ci stade bi fekk fa jàmm te ñibbi si jàmm parce que jàmm moo xew ci réew mi moom la ñuy sàkku Modou Lo ñu ngi lay nuyu bu baax yaakaar naa ni coow li bari na Siteu wax na ca Dionewar démb tey nga fas yéene wax ak la presse wax ak réew mi ci sa diggante Siteu le 24 novembre coow li bari ñii ne Siteu amul sens ci combat bi ñii ne Modou Lo moo dàq bëri ñii ne Modou Lo moo ëpp doole ñii ne Modou Lo moo gën a taxaw physiquement ndax loolu yow Modou Lo da nga koy confirmer wala doo ko confirmer ndax loolu da nga koy confirmer tey Sénégalais yëpp dégg ko yaa mën yaa ëpp doole yaa gën a taxaw physiquement yaa dàq bëri ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur. waaw am na li nga xam ni moom waxu supporters yi la wala ni nga ko waxee chroniqueur yi mais man moom ginnaaw yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax te ñii toog di xool muy xam làmb yëpp xam nañ ñun duñu xeeb bis bu ñëw dañ ciy def fulla fayda ak jom ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement suñu préparation nekk nañ ci dañuy ñaan yàlla rek mu may ñu tal ak fekke ba la 24 lu ñu liggéey ñu won ko incha allah. ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé ci lu ñu gis ci d'après les rumeurs yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi lan moo waral loolu Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa ma comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko xañ moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi. waaw ñun lamb bu mënti am parce que lamb la ñu def métier du ñu xeeb benn bis ba tax na bis bi ak bis yu ñu romb moom la ñu yemale dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom man li may wax chaque fois rek foo sax bëgguma ñàkk waxuma la nag lamb xare la ñëpp di xaar muy say soppe muy say bañ ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk suñu staff di leen yàlla may ñu ndam la 24. est-ce que Siteu bu xeex ak yow est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi. xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseillé mu xeex ak man parce que naar kenn du ko woo ci nguuxum soow waaw mais li ñu mujjee wax rek maa ngi moom loolu laa koy fàttali mu dëggal ko. waaw lu tax loolu lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo. waaw non loolu jarul di wax ñëpp xam nga yow mii xam nga. non man kay xaw ma dara da nga ne ay
mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man. ma ne la lan moo tax nga wax loolu Modou Lo. waaw parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. ragal naa su taxawee ne day xeex ak man dina def bëgget génn saako yi daw. incha allah. jërëjëf jërëjëf gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar Modou maa ngi lay nuyu bu baax di la masawu coono bu baax di masawu mboolem ku fi teew gars yi liggéey bi metti na trop. sama première question Modou mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine dugg na fi ñeenti combat am fi ñeenti ndam daan na fi sama Pape Mor Lo daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko cette fois-ci. mais yooyu yëpp jarul ngay yegg fii mooy frontière bi fii ay teer la incha allah bu fi génnee doo fi dugaat incha allah. ok dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne tag fi roi bi wala ma dagg bopp bi boo bañee dama lay rey. wax ji xoromu la loolu wax ji xoromu la kenn du jàkkaarloo Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi mais dama koy ñaan rek di ko fàttali. waaw ni mu doon waxee keroog bu ñëwee la 24 na ko jëfee muy na dëggal boppam loolu rek laa koy ñaan incha allah. fenn laay jeexale ak yow mu mel ni daf laa ñime jàkkaarloo yow ne la maa la man fuuf lu la góor mësul wax ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis maa la man fuuf loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. maa la man fuuf ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de xanaa ci télé mais face physiquement jàkkaarloowul ak man góor mu dama ko wax à distance mais buñ taxawee dina ko rëcc incha allah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la masawu ku gis ni ngay waxee sax xam ni te ay coono ndax préparation moo mel noonu di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy ëppal presse bi donte liñ bëgg lépp à 100% mën taam mais mën naa ne réussir na ko à 90% parce que nit def mu mat yàlla rek boo ko bañ. ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo dañu gis ni sa combat ak Siteu au début dañ ne woon amul danger da ngeen a combine ñaan da ngeen a rusante yu ne ba ci biir doonay changé Siteu di wax ngay wax lan moo war a communication boobu changé seen diggante ak Siteu lan la. ah non dafa lekk avance ma lekk avance faaw ñu waxante jëlewuñu avance pour raayante wala pour ay neexalante dañu jël avance pour def signature yu saf ñu bëree mais pas ay jël avance di raayante wala di non loolu moom moo tax. bi des chroniqueur yooyu ñu si ëpp jox la favori à 100% moo doo mën moo ëpp doole moo dàq bëri direction boobu nga koo bëri waale ci mbër boo xamante ne neen yaa ko mën tey nan nga koy dundee yow. tey favori boobu ñu ma def doxeewu ma ko mayel ma benn rek waaw. du ma ko doxee du ma ko jëfee parce que su ma ko bàyyi woon xel kon dinaa yoloo man mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk ba tax na loolu waxu ni kii la rek quoi les chroniqueurs la mais li may xaar man xam naa ko te incha allah yàlla na ci defal ndam bu soobee yàlla. ñu ci bëri ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam ndax daa doole ko wala doon loo mel. waaw xam nga man moom comme dama amee staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj ba tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey nañ ko poids bi nit ñee koy gis mais man xaw ma ni sax yokku naa poids bi waaw. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay saare bu baax a baax di saare ñuy bàyyi xel ba de 100% découverte la Modou Lo dañoo am benn question boo xam ne dañ la koy posé ndaxte dañoo gis ni que Modou Lo dernier combat mook Balla Gaye on l'a perturbé dans l'enceinte coow ak moom ci gàllaaj yi coow ak moom ci lu bëree bëri déstabiliser ko ñëw bëri ak moom mu ñàkk est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat si biir enceinte bi pour mun a am li mu bëgg ci biir combat bi. non man yaakaaruma mbër mën ma perturbé ci làmb parce que du ma gën ci làmb nag te yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko bu ñuy wax tàkkusaan bu mag ba tax na gëwuma mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na non non su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser non. macha allah la deuxième question est que Modou Lo et son staff waaw ba la c'est la dernière pour moi dernière question mooy Modou Lo dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé combat mook Boy Niang dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo ni Modou Lo am na coow ak Papis ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy mais c'est une question mais on n'a pas le droit de poser
ndax damay posé ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis ils ont des déphasages ou pas stratégie la wala lan la. waaw li ma lay tontu ci loolu gars yi question la xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan ku nekk wax sa xalaat wax li nga xam mais dama la bu nit bokk teen ñooy lax sooy goj yow sa waajur wala sa rak wala sa mag des fois ci kër gi coow lu ñàkk waaye bu lépp amee ñu toog a waxtaanee ko loolu lépp jàll alhamdulilah. jërëjëf Modou Lo ñu ngi lay nuyu di la sargal di la laaj Saliou ba des fois yoo xam ne gis nañu Siteu sa adversaire yokk na poids bu mësul yokk ci biir combat bi ndax loolu arrangé na la wala. waaw man poids solo lu ma ci lam bëri na ku wér poids bu ne poids lu poids léger daanaka sax ñi may bëri yëpp ñoo may ëpp d'habitude ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp moom dérangé wu Modou Lo Siteu ci ay qualité yu yor ndax am na benn qualité bu Siteu yor bu métti ci moom. non comme ni may wax rek mbër la am na ay mënin am na ay faiblesse xam nga ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci ñoom gaw ma dara dima soxla ci moom incha allah mais daf leen pare rek jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit. ayca jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax Feuz bu Sénégal Info la champion ñu ngi lay nuyu bu baax a baax dañu gis mystiquement lépp loo xamante ni làmb mi ngi ko laaj Siteu moo ngi si ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb ñu dégg ko fi nga xam ne mooy jonwaar est-ce que mën nañu xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet. xam nga nag loolu moom boo leen ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex parce que man loolu du sama domaine man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi ba tax na am na li nga xam ne ñoom nga koy laaj mu gën a neex. Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi fi nekk ñëpp. lay fay fan. li ma lay laaj mooy gis nañ combat bi Modou Lo par rapport Modou Lo bi ñu daan gis donte am na différence mais combat bi da nga relax gis nañ Modou boo xamante ni macha allah dawul kenn Modou boo xamante ne tout le temps yaa ngi koy gis la preuve en est que barki démb gis nañ benn polémique boo xamante ne am na te ni yaa ngi ci daara yi doon def social ñu dégg ñi ci nga xamante ne ñoom ñooy tàggi daay ñu ne social boobu noonu ay sarax la yoo yóbbu ci daara yi. ah loolu mooy li may wax rek am na li nga xam ne moom waxu kuy siisu la man ak daara lu yàgg la lu may def te kenn xamu ko mais nag comme des fois yenn yi fësal ko ndax ñi ko mënta defuñu ko di ci roy loolu moo tax ñu def ko mais aw ma sarax bu may yóbbu ci daara wallahi la azim li may def dama ko def te yàlla tax yéene wu ma ci sax yéene dara dama ko yéene def ko te yàlla tax kese loolu. comme li nga wax tamit am na li nga wax li nga xam ne tontu ma ci mooy comme combat bi dama ci relax da nga may gis fu ne non man dama mës a relax ci combat yëpp amaana nit ñi ñoo bàyyi xel gis ma féew ñoom seen mais man combat yëpp dama ci relax amul lu may daw amul lu may nëbbatu fu ma war a dem laay dem fu ma war a dem ba tey suma tànk mais combat yëpp laa yemale. baleen ñu rek ñu yeggali tuuti léegi ko jeex incha allah. beneen bi mooy da ngay dégg ñi nga xamante ne ñëpp lañu wax Siteu pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu tegal ko lu metti ndax gis nañ ni fi nga génn ñëpp macha allah Modou ak ni muy def ni muy attaqué du may xale ñu ne ñoom ñëpp ne pour mu réussir ci Modou Lo il faut mu may ko lu xottee est-ce que loolu tamit yaa ngi koy dégg que ne Siteu Modou Lo waaye mu may ko lu méttee métti pour mu mën a réussir lu Ama Baldé réussir ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang. xanaa dañuy daje mais góor moom du ñëw pour teg lu métti ma koy bàyyi déedéet lu métti kay buñ koy teg moom lañ koy teg incha allah te gëm naa ne jour ba maa koy teg lu métti daan ko incha allah. waaw salaamaaleykum
parcelle gépp laay nuyu parce que amul ku may bàyyi bi ma fi ñëwee gis naa niñ jàppee làmbaloom mais yàlla na leen yàlla dooleel si yoon bi ma doon ñëw parce que loolu dafa nekk sama xol parce que nit chaque jour nga dem benn koñ daj fa coono mais da ngay dem beneen koñ doo fa daj benn coono te dëgg neexul ki la suturaal rek moo la yiir mais kii moom dina xam na ni moom am nay question parce que ale boo gis am na retour waaw première question bi ma koy njëkk a laaj mooy est-ce que xam nga ne bàyyi nga xel ni Sa Touba jël na risque bu mag première question risque waaw àdduna dañuy wax qui risque rien n'aura rien waaw yaa ma dégg wop sama yaram a ngi daw soo bëggee dara faaw nga def dara maa la wax loolu yéen a ko jàpp risque loolu gaw ma ni risque la gis nga Sénégal fii amul kenn ku fi moom dara man mii parcelle sama papa kër la fi am frontière bi xanaa ci buntu kër gi lay am daa war a leer mais mënu ma tere waaw ku dugg parcelle wala ku dugg feneen waaw lamb la ñuy def ku ci nekk ni ko sentir yëgee ko nañ la bàyyi nga defee ko parce que ku ci nekk sa liggéey ngay def gis nga ku wóoru li ngay def am na loo xam ne doo ko sax bàyyi xel ku li ngay def muy entraînement yi teg ko ci yoon am loo xam ne doo ko sax bàyyi xel man foofu laa taxaw man loolu laa gëm dama gëm yàlla moom mooy maye ndam ndeysaan sama bi nag mooy liggéey entraînement te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment waaw beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon mais bi mu jegesee dañ koo naw beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal na ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexam ndax indaale nga say matuwaay yëpp parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay ci xeex yóbbu na la ardo te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. jarul may tontu yow tontul nga ma dèjà. waaw waaw ñëwal question bi yow tontul nga ma ko dèjà. ñëwal. parce que wax nga ko ne yow sañ nga xeex ak Modou Lo man li may wax chaque fois lamb moom laa am fulla fayda ak jom lépp lu ma am dama koy def ci géew gi ka benn tàkkusaan la ñeewu ma gàcce ñi may àndal ñeewuñ ko. beneen question rek moo si des. gëm nga ni moom moo fa teg jeexal mais yow yaa fa teg dese loo koy wax si loolu da ngay dolliwaat cere. mais li ma ko tontoon rek. waaw teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu fa dara incha allah. kon gars yi samay wax waxi Modou. jërëjëf làmb la Modou maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp Modou dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique ndax ku ne xam na ne Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow ne la bu arbitre ne prime ma dellu si waat Allah yaa ngi déglu fenn ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow mooy képp koo xamante ni maa la sut ci làmb maa la mën te loolu lu mu gëm la est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prime nga daw dugg ci tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom loolu loo ci mën a wax. ah man est-ce que fu ñëwee ñu jaar foofu laay jaar tamit loolu moom xalaatam la wax mais man ñu bari ñu ma ci ñi mu bëral ñoo ma sut te yàlla defal na ma ci sutura moo tax ay problème mu njur ak yooyu noonu aw ma ci problème fii parcelle am na lépp tay bu nekk ngi fi macha allah aw ma lu may sóor ci loolu. macha allah léegi beneen bi. ba pare damay dégg ñu koy woowee yal mbin mooy borom kër mais nee leen ko yal saxle ak gara mooy borom dëkk bi ñëw na.